Maxton Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki yi ñuy sétane en direct ci Maktoum Pro. Ñu nek fi ci résidence bu Cheikh Mohamed Anil Mustafa si Ahmad Al Maktoum. Waye tamit ci Checkpoint Céleste 2e édition bi nga xamni kiko initié moy suñu kilifa Mam Cheikh Ahmad Tidiane capitaine. Yalna yalla samu len ta ar len. Mom ngeen ni gis rek ci tableau bi ñu bind la daïra centre de rayonnement de Serigne Babacar radhiyallahu anhu moy Serigne Babacar ci daïra wourngeulam la ndax daïra ci la yar ñi mo am ñep daïra moy le premier ki nga xamni moko initié ci Sénégal waye ci nga gis ni Ibn de la Tariqa al Cheikh Mohamed El Mustafa ci tuddu nañu ko ci yawmu mursid bi moni tariqa bi dafa am Ibn national bopam bo xamni Mam Babacar ci moko daan tuddu mom nga gis ni ko ñoo wax Ousmane Sow matérialiser ko en 2022 première édition checkpoint fi di sen diiné mu symboliser ko fi sen tariqa fi sen métier sen daïra waye surtout sen yéno tiwawon mam cheikh wax qos fa diinun thumma nahjun thumma jam'un wa zawrun ba'dahu 'amalun halalun fa tilka li kulli man tabi'uhu qamsun ala al atba'i bil qams intisalu ah waye ku wax nitu yalla wax ñaari way juram yi nga xamni ñoko meññi mu nek bété bété ndax mam sidil haj malik dina ko doy seuk rek ñu présenter ko ci moy madarisuhu fil ilmi khayru madarisi wa awraduhu fi zikri ma misluhu wirdu ta sayyid cheikh tidiane si al maktoum wax ni zakiyun wa awfa man yura min lidatihi wa fiyun wa awfa man sama min rijalihi nga gis ni mam fa wad wele mam ousmane si bo de ko top ba ci fatimatul ansari ba ci mohammed al kabir sayyidina cheikh ba ci sayyiduna mohammed sallallahu alaihi wasallam waye gor yalla soxna su tedd meñni ko bo xamni fa tabarakallah ali boy ndjay xaar yalla si dim ñoko meñni momet silsilam dem ba ci sayyiduna mohammed sallallahu alaihi wasallam nga gis ni ligne de la noblesse bi ngay gis ci tableau bi noblesse paternelle comme noblesse maternelle paternelle bi delu ci mam alhaji malik xam xamam deugutem mandom malgré mu don ñew saint louis ta saint louis ku ne xam na ni c'est la première capitale du sénégal waye mu jugé fouta nek ko xamni gor yalla la ñakam la daan dundé d'ailleurs sax wax nañu ni amna talibem di yeurndu ba yag moni keur go xamni laxu dakar rek ngay lek moni ko lax be ka lew waye ma ngi xaar ba nga dem kuma upp diiné bu boba nak may xamni man mawdo duma kenn mais bimu axé nak fekk fa ben soxna bo xamni muy soxna roqaye ndjay mu nek ko paré ndax jigéni tamit bu waré tabax penc dafa wara paré ci diinem ci alluwam mag ñi tamit ci bir ndar am fa ño xamni dañ doon jema tutal sidil haj malik waye diko jema fekk ci sapé yi diko xëc nan waaw soxna si gor ki nga xamni doxandem bi lan la koy doyé soxna si daal di ni len gor yalla gi de kuma ko mayon ma sey ak mom ma jaamu ci yalla waye nak mam sidil haj malik faye ko bor ya nuzhati qurratal aynain ya amali tawakkul lil ilahi al khaliq al jabal mais ci lolou nak biñ mariage bi amé ci digënté mam sidil haj malik ak mam soxna roqaye ndjay ah gor gi daal di wolu al haj malik sar niko defal ma ben istiqara ci soxna si bim ko defale istiqara mom elhadji malik sar mu gis ni ben chaîne bu lumière mo jugé ko ci asaman ñew ba ci jumbaxu babakar ndax mom mo annoncé touru babakar mom elhadji malik sar serigne babakar si momu mi ngi juddu en 1885 en 1885 à saint louis ci dekk koñ bu ñu wax lodo villa numéro 42 André Lebon actuellement moy ri Serigne Babacar si mom ngay gis ni wax nañu ni changé wul bëna gëni nga gis ni kër gaangi ni numéro bim doon tuddu ma ngi ni lampe baangi ni wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha ladari andari isnani arba'una qul zaka al adad li numrat ad dari izrum tal madad ah ci lolu mam mawdo mi ngi doon bind ben œuvre bu ñu tuddé wasilatul muna fi nazmi asma'illahi al husna ba ñu annoncé ko gané aduna mam khalifa abou bakrin radiyallahu anhu
muy aksi ci baytu rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun ta'ala ulu war rabbi allah muni kat kon mirmi dafa indale ganam ca muy gan gu tedd am nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam portrait buñu waxe portrait de serigne babakar si yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lepp luy jikko bu baax rek mengo nako faqan nabiyina fi qalqin wa fi qulqin fi qalqin delu ci portrait moral wa fi qulqin delu ci portrait physique lolou luma ci bëgg jàngalé moy képp ko xamni bëng nga xamnu serigne babakar si mel jàngal histoire sayyiduna muhammad serigne babakar si nekkon ku diñ nekkon ko xamni sutura ak teranga biko yalla defal moy da sonné bopam ci alluwa ba ku ko siggé xol do ko yeb waye ci heybam bu doxé ci mbéd doomu soxna yépp yar waat ci mom lolo waral sen diiné ndax ci ndénkané la bok ndax diiné dafa nek ci formation mu formé wu ci lool moy li yenenbi sallallahu alayhi wasallam wax ni j'ai été choisi et formé par Dieu j'ai fait l'effort d'assimiler d'intégrer cette formation lool dafa am ci walam ci moy adabani rabbi fa ahsana ta'dibi serigne babakar si momu nek ko xamni kiko formé guide spirituelam ndax moy goram gëna ndax budé mom c'est mam alhadj malik nek goram gi mom ci bopam mu nek goruk serigne cheikh tamit serigne mustapha comme niko capitaine di waxé ñu formé ko ci lolu motax mu ni depuis ma naissance ma ngi adopté li nga xamni mom la yalla diglé ta diko top motax ci kanamam duma rus buma introsé mom yalla suñu borom mu ni tamit lepp lo xamni sidil hadji malik denk namako taxaw na ca tem ba jefe ko waye nga gis ni ci diine joju ah moy son cadre d'évolution nga xamni kon fofu la don évoluer di yokko di jang sidil hadji malik jangal ko waye mam mor ko je si mi jangal ko nga xamni tayji mom la sayyid mam cheikh amadou jansi al maktoum wax ni fa ma malikun adra mimni ruqayatin bima huwa fi dini wa fi sunnatin awla ولا الشافع ادنى الى الفهم من فتن تصوره بالعقل قد جاوز العقل تا موي امام مالك رضي الله عنه ان تانك غيرم نيمو مل سي شريعه اك سنه سيرن بابكر سيوكو سي راو وايي ديغ امام شافعي نده دا فا جانغ فواياجي سيرن بابكر غنا ديغ دينه سا بيرسبسيون دو الاسلام نيمو ديغ الاسلام نيكو لولو ني دين الاسلام موي فاتلنت فذكر فان ذكرى تنفع المؤمنين مودان كو واخ غيرانغي غيرانغي bu yagge moy taxa xam ngeer kon ci lolu nga gis ni mo ni alhamdullilah sanaun asna bi ta'ala ala nafsi tiant yalla delo njiko sa borom la kon man babakar ci lay sante sama borom ci bir sante gi yalla digal ci jam ñu sant ko melni dana an len wax len alhamdullilah kon minhu lahu tiant gi juge ci yalla dem ci yalla ci bopam ak gi juge ci yalla dem ci jam ñi ak gi jam ñi sant sen borom ak gi ñi sant ci sen bir lepp neel na suñu borom mu ni diine islam ba tay soumission la ta moy joxe sa bop ba jeex al wala utam nek jundi ya muti'a nga xamne kon mubaya day dali duggu jaayante sa noblesse mam khalifa amna ben jamono ben nar dafa ñew étranger la waye bu ñewé comme nit ku ñul dafa am complexe ki derbu xongu ñu am complexe bobu jital ko juma mam khalifa wax ni nañ selmal ndax nar bi musafir la kum jité julli sa julli baxul motax alhadji mansour di rakam di talibem yekati abiyat yu bax yoyu fawa ajaban li shayqi laqad saluhat salatu jami'ina walaw laka salat lafsaduha bitaghlitin ya umul hadirina ta moy nekete budu wona gor gi sama kilifa gi sunu julli yep yaq ta dun am julli dun am juma ba tay ci anecdote bobu sa sagesse daf ci feñ moy xam xamam bi jariña hikmatuhu ndax serigne babakar sir radiyallahu anhu ben goru nar ba tay daf fa ñew di wone ne serigne babakar mi ñi wax de matalul juromi ponki l'islam ndax aji wul makka waye lim wax rek bimu ne teul ndax da nga daan joge fu sori indi sa question bala nga wax mu tontu la nga xamni yow ki dafa melni dañ ko waxyu sa tontu an nadaru ila wajhi almu'min khairun min istiqbal alka'ba waaw nga gis ba tay mu jël hurufu shahru ramadan mu jël ci ay abiyat yu am solo yi pour indi li gëna am solo shafa kul qalbin zi salimin ta'abbada min allah dhayfun mukramun sha'iz bada ba way wajih ala al munhamina akrimil khalqi jumlatan salaman ma'a alin wa sahbi dhawi iqtada o sen tariqa moy ñettelu pogn bi mu ni tariqa li ci mam cheikh wax rek tabaqtahu
وفق الزمان وحكمه وعصمته بعناية وضمان موي داكو دبلك جامونو يار نداو جامونو وايي فخه با اتي شريعه دي تك mu tek ko ndax loolu la mam cheikh amadou tidiane serif el fatimi fondateur de la tariqa tidjaniani kep ko xamni waxal nga ma dara ci tariqa bi nang ko tek ci balance sharia bu tollo ak mom man cheikh tidiane serif el fatimi mako wax bu tollo wul ak mom dañ ma sosal nga gis ni lim daan wax nan duggu len ci ngeddeli ñu ar len ba ken du len rour ci waye du ngeen dem di rouri nga gis ni diñ héritier de mawdo mam babakar ol nay jamono ñi wëron seydil haji may fogon nañ ni bu fi seydil haji malik juggé ñokoy dondo waye lim ci wax rek bu ma kañ juroon sax du téma dondo mawdo ndax dondo nako ala durratil bayda kana jitimauna wa qabla khalqil khalqi wal arsh qad kunna nga gis batay lolo tax serigne babakar si mam mawdo wax ni amna confiance ci mom pour lan denk ko li di ndonoli ndax señu mako ko baña jox ndax fan ko ko joxe du fi fele lañ ko sédé lek tax serigne cheikh falawla ashiaul ukhuwati wa a'ta kullaha wa a'tahu miftahan qubayl intiqalihi nga gis ni amena martabatul fardiyya martabatul fardiyya bobu ci la dem nak ba yalla suñu borom def a l'âge de 37 ans mam khalifa ligéel ci suñu borom ci tariqa bi ci diina ji ci aduna bi yépp lu ñëpp tek bëtt mu fess mais motax mu rendre hommage yu bari ci rekeyam yu bari yoyu de muy diwan bi nga xamni amna ko الحمد لله هذا الشيخ الرباه يا قطب يا غوث هل من سبيل الى سلمى بيبريني تقرت حال اليها كان يبريني بك طلعت لنا شمس الهدى بقصيده بري بري مدان حال بو ام سولتي سيدنا شيخ امتي جاني شريف فاطمي دا جيس باتاي ديمانسيون انتلكتوالام خمغا كو واخ نيتو يالا داغا واخ خم خم بي مو امي نده لول لن لين موسى ياري motax mam cheikh tidiane al maktoum waxne j'ai une affection pour le père de serigne habib et sans savoir suivi à l'espérant qui vient auprès de lui wala qad aliftu abal habib wa ilmuhu yakfi al murid iza atahu nazila lu talibé sorry lu mu xamadi bu ñëwé ci eutu serigne babakar ci boy delo day fess del mat ñepp serigne waye tamit nga gis ni le serigne cheikh ni la ya'rifu shakka fi ilmin wa fi amalin wala taraddud fi hukm wa isbat qamqam serigne babakar si daw ci douté liggéeyami tamit do ko ci fekk di natablé nan ki la wala du mom atté yum atté da ci constant ndax day xamni wirna ko ni lim wax mo wir gis nga bo démé ci ghazwa yi nga xamni mom la yonent bi daan def da nga gis ni hasan musabit daadul yëkëti jaasi mais pilimam la daan yor di ci déstabiliser les athées bind ci ay poésie yo xamni ma sha Allah boko liré xamni ki kat xexna waye serigne babakar si hassan dabu ko ci wax ndax mbindam kep ko xamni yang koy yeur xam nga ni ki alphas yi mi utiliser ak bayan yi mi utiliser isti'arat ci balagha amul ben doomu soxna wala ben bind kat bu mel nonu lo tax ci dimension spirituelam setam al khasir muy serigne mohammed mustapha si goru capitaine gi moñu ko jangal te moy lam yat mishunna insun qablahum wala jan ci martaba bu la yek la adjo motax neena serigne babakar si dine daw ko dundale rek ay sajada ak ay koc waye lan la koy dundale shariatul islamia tariqa dundale wu ko rek fitasok joxe adiya ak diko laaj mais lan la ko don dundale daf ko don dundale haqiqa dundu tamit lim fexé moy daw ko dundé pour lek mais dignité ak équilibre la dan def ba kep ku ne ci wétam mu yaré la ci nonu motax wa aliftuhu wassalihatu ghina'uhu yasfil murida iza atahu nazila ca moy kep kuy talibem dina la yar motax ñu na moy docteuru batin moy docteuru ruhi kon nga gis ni ci lolu lañuy continuer ba tay seeni métier comme waxna la feulé sen diiné sen tariqa sen métier seni métier mam babakar si nekon na employé nekon na cultivateur nekon na même interprète ñukoy fay premier salaire bi mu fayu moy 1911 la ko jot amon na ay tol bal job gi ngay deg ci wetu tayba ndjay dañu waxan ni mi ngi tudon xelkom mais serigne babakar moni tudde na ko bal ku fa duggu ñu bal la say bakar ñu wax ni serigne babakar nek na jamma gën di bay di jigerté ba gerté ga bour fi mu tok mu woné ni amna talibem bu nek bal job bu ngeen ko waxon mu meuna indi gete ga lew wi bour lan moko ko wax mais ciiru nitu yalla mo ëpp mo ag fofu nga gis ni amna lu muy bañ
amna tamit dignité bu mu incarner motax ça pour éviter ta serigne babacar citoyen la bo xamni niñ la ko waxé ni da don jang homme de valeur la waye tamit ku xamane bopam la ku dan baye xel bopam la yaakarul won dara ci talibé motax mu dan wax talibé la taghfalu ayyuhal ikhwan an hirafin junni métier dafa gën ci baye sunok donoya ba ca tarku tasabbubun qul min su'in ma adabin sabab lu len tabulen sukaniko yengu ya ni nga xamni non la ko suñu capitaine waxe ni serigne babacar dafa wax ni sabab lu len waye biñu ci neex rek nga xamni nit ku nek yaay xam ka nga am muni serigne babacar si martabam dajjeguko kon nga gis ci philosophem bokon na ca rek doyna ca seuk moy bat yim daan wax nga xamni wërna aduna xam nga lolu ñu naan ni mu mel ci xol yi wërna wa senegal wërna le serigne moussa fani wërna wa aduna ndax mo daan wax naan gor du tit ba fen yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nekul haqa walaw kana murran gor du jaxle ba sacc gis nga ko wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal ala allahi fahuwa hasbuhu inna allaha baligh amri qad ja'ala allahu likulli shay'in qadra gor du xam fak fak moy ma defal lambax nga baña am reconnaissance bañ mako dello hal jasaul ihsan ila al ihsan wala tansawul fadla baynakum inna allaha bima ta'maluna basir muné gor du japp bayyi gor da fay nek constant wal mufuna bi ahdihim iza aadu wasabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's ndax nit ki bu mité mu daw bu nexé mu ñew du gor mune gor du ñak ba ñanki waye gor du soppeku même ci gor da daan wax naan as ben na ca baaxul bam dess as gor sen daaira xam nga daaira batay niko capitaine jangale bik suñu demate ci bind ba dina gëna leer waye daaira dafa nekkun wurngal bo xamni liko seq ñent pilier yi la sen diina sen tariqa sen métier sen yoonu tiwaawon daaira dafa am délégation bu ñewoon bëggan mam babacar si jox leen daaira ñuko doon sakku mu jox leen le nom de la daaira bu tuddu daairatul kiram c'est la première des daaira ci Sénégal kon kuy wax daaira sa xel ci al khalifati abi bakrin si lay dem liñ nan lettre bu Moussa bind sa xel day dem ci buñ ci bindé al khalifa rek ci serigne babacar si lay dem directement mais les principes fondateurs de la daaira lolu serigne cheikh tidiane si al maktoum mo ci jangalé sa turando ndax lan la wax qul lid dawair innal hubba munhasirun bi sihhati al aqdi wit tawhid wal hadafi wa wasaf wal amal al maqul fi adabin la bit tamalluqi wat tasfiqi was sarfi lolou jang nañ ko recreation mais comment la daaira est-elle source d'énergie pour les quatre autres piliers lutax parce que daaira day soxlé comme niko capitaine waxé dalay defal ngeen nek équipe mais du ngeen nek groupe dalay fexé yow mam cheikh amad tidiane maktoum pro xam mor jam mi dekk ngaay ñu xamanté lepp lu mu soxla ngaay ma taxawal ko ca muy indi fay mbuus yobbal mais ci daaira motax daairatul mustasid mom sosidat nek ciatu daaira mais serigne babacar si moko jox serigne mohammedou mustapha waye mo dako sonné parce que officiellement en 1978 ay soxna ñoko ñëk na yor waye 1978 officiellement ci la daaira bi juddou mais 73 fekko nañu def daaira 7 yi ñu nek gamu 7 yi bok serigne mansour ak serigne mustapha mi ñu nek fa di liggey di len jangal ba mujju mu tuddu mustarshidin wal mustarshidat nga gis goudi aljuma yitule tem de la religion ñuko fay traité bo amé fi goudi aljuma di waxtaan ci tem buy wax ci aziwaj hulu mushkilatuhu wa hululuhu da ngay dem ba états-unis fekk fa même heure kon lolu ba ci cellule des cadets hadratul juma yi cellule féminine ba ëss ci daaray ngone rawati na ba ren ci recreation yi seeni métier mam babacar batay bayiwul di denkané métier yi doyna ci seuk tektal li mam cheikh wax wa ta'allamu hirafan wasihu wa'malu wifqan lima fi suratil ilafi seen tariqa amara an-nabi imamana bit tanazzuli li ifadatil akhlaq bil wirdil jali am yond bi neena bu'is tamima makarim al akhlaq en buñu fatene tamit liñuy expliquer yeb mi ngi fi ci keur cheikh mohammed el mustafa si hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'ahu l'initiateur di mam cheikh ahmed tidiane capitaine ñu def ko ci ay tableau yennati pour ko njabot gi fu way mëna nek wala kep ko xamni bëgg nga xam ci dara ci serigne babacar si nga ñew ci tableau yi di nga fi fekk ay gidd dinañ la guider pour expliquer les tableaux mu nek lu am solo à travers internet
bu guddigi joté ñu def suñu bordo su guddigi joté mbokk yi ñew di def ay exposition yo xamni le ki ñew diko résumé moy mam cheikh ahmed tidiane capitaine ah ci lolu suñu yoonu tiwaawon tiwaan dafa nek carrefour bo xamni dekkou diiné yépp xam nañ ko parce que tiwaawon avant elle dafa nekkon dekk bo xamni dekkou ci do la won mais bi Seydil Hadji Malick ñëwé nak lako changer comme yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bimu duggé madinatul munawwara yasrib la tuddon mu dugg fa rek madinatul munawwara daali ñëw taxaw mais lan motax parce que arab moni ma sawdal akhtar illa rijalaha walakin fala fadla li turbin ala turbin nar ba bamu accé juggé ci gar ba li la wax khalil la yauja wanzila bit tiwawuni tiwawun fiha al-yumnu lil mutayamin فَمَطَارًا فِيهَا طَائِرٌ مُتَشَائِمٌ وَلَكِنَّهَا ذَاتُ الطُّيُورِ الْمَيَامِنِ لِيم واخ ريك موي تيواوان دال دكو باركه لا تيواوان دال بيچوم اي غاف نايو فا مي بيچو باركه مو فاي ناو امغا تي لولو مبوكو غاي جيس ني زياره ييم دون اورغانيزي nga xamni serigne sama mi ngi koy def legui landeme tabaski landeme corité ziarat tam kharit ziar general yo yeb mbok yi dan jugge bo xole ni convoy yi nga gis bu jekkon airbien yi légi nak avancement amna bisiek iyas yi yep moy ñew tabarakallah bin ñewé ñu ñew lendi ci la teggé abiyatam yu am solo yoy waqul li zairina ñu ñew talata satisbaran iza addu salata waqul lahum ñu bolé ci tay moy li capitaine di jangalé ci sago fofu dañ fi profito walé ñuy fatali ko batu sago bi ba bu ñu ñewé sans des cours ñu and ak sago ak fuñ mën di juggé fi lima fi hadith al badri tay gaay tay mukata ndax tay ak sago boko defé rek yalla manala dimbali li ngay def du yaq motax mu jox len lolu comme yobbal sen ay relation ak nitu diine yi gis nga al haji falilu mbake al haji seydou nourou tal ki mo dan waxna serigne babakar si xam xam ba ak ciiru nitu yalla ba waxumako waye doyna seuk rek doomu soxna rusna tok ciaru xam bi def na ko su nona babakar si tok famu tok dila deg kon liko serigne cheikh wax wa ghadawtamun faridan ka annaka ummatun fi zati lasta bi ghayrihi mashghula nga gis batay serigne babakar si malgré ça waxon nan la fele ci plimam lim bind ci arab lim bind ci wolof lim bind ci français bolé arab ak wolof bolé arab ak français nga gis ni dafa am ay médaille yo xam dañ ko ko takal ta du par parlo mais de ko mérité cravate de la commande de commandant de la légion d'honneur du Bénin chevalier de l'étoile noire du Bénin 26 janvier 1949 grand croix de la légion d'honneur 1954 yi ci gatal amna ko nga gis niko arab yi tagué manam dello ko ndukal non la ko chrétien même tagué dello ko ndukal ni tiwawon bu selé parce que serigne babakar si mom motax ñi ay cherif lañ ak ñi nga xamni ñom la nek ñi nak ñoy ñu wëral Seydil Hadji Malick kenn ku ci ne bon la bayoon nga tukkol aduna waye bi serigne babakar ñëwé seccer du feñ mukk ndax bo bolé ñi ñëpp serigne babakar si ñi ay talibé lañ mëna doon ci mom ba tay ño nek ni nga gis Alhaji Abdou Fréram la dalon Alhaji Mansour moko dal fi ndax neena ko khalifatu shaykh wal mukhtar ya fi dimbar ya fi fajal dine ay danam te ñepp la war si nga lamb ji heusal asr ken duko mim kon nak simpina sampu bi delu gor nek xar li war ñepp nga def ko wax deug yalla lulul ñu delu la gis nga ko ya warisal khutbi ak mamam donu sa bay shaykhul mashayikh fil islam dun faqr nga gis musaka mu remplacer mam cheikh anta gawan di tag serigne babakar doyna seuk ci bir beuyit bi mi wax moy ak tiang de na won nay bi Seydil Hadji Malick genné aduna ci mom la yam waye ndekete ci serigne babakar sax la commencer waye ki tamit la même chose mu répéter lolu ki nak xamna goram gi muy mam cheikh amadou jalsi al maktoum bi ahmad bil mahmoud bil khatm bir rida ah batay mohammed el mokhtar waxna la legui ni len touba ba kenen ku nek nit ku ñuul bind nga ci serigne babakar si di woné ay qualitéem comme ki tamit taw Seydil Hadji Malick la won 14 18 ko ne xamna ni El Hadji Malick mo ñaan guer ba fay mais serigne babakar si 35 49 mo ñaan guer ba fay batay waxna ñu ni sax problème wu tiaro yi bi mu ñu amé problème bu majeur dañu woru serigne babakar bi mu accé ñom ñu bëgg commencer di tari ay aya mu leen nak bu ko aya doon régler du ngeen ma wo pour wax la Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu neena mum liko gëna neex serigne babakar si musuko fekk mu wét ludul ni
dafa nek rek ci alluwam wetuliko boromam ki tamit mo sa sum jaxate nim ko bindé ci arab non la ko waxé ci lenen seni cheikh témoignage am doyna seuk ci seigne babakar néna budu won ak mom shaytané not aduna ndax moko selal benen bi ci néna talibé bu ñew ci wetu ker seigne babakar si dalay dundalé mbax ak yiw waye bo ñewé tamit mu yéela ci dëgg néna ci arab da daan wax naan al fadlu lil mutaqaddimin mbax ci ko ko ñëkke mu ni waxab la ka yow seigne babakar avant yow kan al fadlu lil mutaqaddimin wa anta alladhi ghayyarta ikmata taqaddumi ta ya changé doné yi nga gis wala falam yu am solo yi parce que dañ daan wax naan seigne babakar si lan motax rek wolof rek lay wax boy wax ak mom arab wala français mun len yeen ak may wax arab ma len di tonto wolof du li ngeen di wax ma ngoy tonto ñu ne ko wa mo ni kon deg nako dama ko waxul xeb xal mu tal sa dagga xeb xanc mu tak sa say bu len am jikoy nagu ñengal bu ñepp fexé mu fex di daw ta do xam lu tax moy daw ku am ku jafé mu jox la lu jafé da nga wara jafé jang yagul ñaka jang mo yag am len jikoy salguf bu ngelaw li ñewé mu seug bu démé mu siggé jang yagul ñaka jang yag am len jikoy salguf bu ngelaw li démé mu ñewé mu seug bu démé mu siggé anecdote bi seigne pam malik mako raconté néna seigne babakar si dama nékkon routière wéet fa manam ben talibé ni kam ka goor gi amna tan xaarama yoxosu bayyi sama liggéey dem ziyara jiko mais bima accé seigne babakar si dañ ko delul bo démé nga rendrat heure yi nga fa amé won bien bima accé touba bi doon liggéey la nek patron dafa xol laccé bañ wax ko ni ko goor guñu wax babakar si mom moko wax lolu muni j'ai l'honneur wa mais mbok cheikh amadou tidiane maktoum pro est-ce que seigne babakar si ak dayom limu liggéey yeb am ko xamni mo wara jël ndonoli di seutem nan ko wax khasir kagn nga may demal tol lola nono mo waral as cheikh mohammed el mustapha si fi mu liggéeyal seigne babakar si liggéeyal mak ñep ndax mo wax ni dina fekk ndënd yi motax fu ndan ndaw rabine mu remplacer ko rabbun tabaraka fu ndan taso mu jang lo fa tay sir kon yal nañu ko yalla fayal waye li yep nak ñuy gis ci digënté bi suñu kilifa mam cheikh ahmed tidiane capitaine yal na ag niw yoon mom moko initier ndax yarna ay génération des générations yal na yalla motali yal na yalla sam wa maktoum pro ñu ngi leen di jaajeufal bu baax yal na nek ay télévision ndax li ndariñ rek lay jur ñun tamit bu dé liñ wax amna ndariñ ñoo ngi sante yalla diko ñaanalé suñu kilifa waye bu fekke amna ben njumte nak ñu ngi koy jéggulu ci barabu tedd bi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agence immobilière Diaspora Sopunabi ñew ngir réaliser sen rêve yow mi bëgg terrain papier yu légal ñewul fi ci Diaspora Sopunabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer les walu construction ci nang ko bëgge seen yene moy bëpp sénégalais am dëkk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ties adresse de Vanguente près de la mosquée de la Zac bu ngeen bëgge digg digg dal ñuut ñat ci walum suuf jeexna fi ak diaspora sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal diaspora sopunabi moy solution bi wor jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jokko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxlu fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal ak sax ci bitim rew budé yeen ñi nek sénégal joko len ak mam cheikh tidiane job numéro bi di 77 604 0771 budé yeen ñi nek ci douane italie joko len ak el bachir fay numéro bi di plus 39 338 916 0390 budé yeen ñi nek ci douane espagne barcelone ak liko wër joko len ak cheikh sadibou
Numéro de plus 34 602 11 12 28. Yéni nek ci douane Angleterre, wote len ci plus 44 77 22 08 89 57. Yéni nek ci douane Maroc, joko len ak Cheikh Tidiane Sarr. Numéro de plus 212 681 289 672. Li gëna neex nak ci pharmacie Al Maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city. Di défar sa tay ba mi ness ne si, kon nak gaw len contacter pharmacie Al Maktoum ndax te kat wirgu yaram baxna ci domi adama. Jarama pharmacie Al Maktoum.